àndal mooy waa Pikine ñoom laa àndal maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. mais boo àndul ak Pikine doo ànd ak kenn. waaw Pikine laa àndal nag. mais temps yi nag. waaw di félicité nag suma frère Gora Ndoye Gora Salam ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. mais gërëm bu baax a baax. temps yi neex na. waaw noonu la lii rek moo ñu jig di jox rendez-vous ñëpp lundi ci open press Zambala bi waaw ak ordinateur waaw ñëw nañu tey comme ni ñu def ci open press Ama bi ñun ñëpp ñu ngi woote ñun ñëpp ñu daje stade bu Mbao pour soutenir suñu frère Zambala yàlla defal ko ndam bu set wicc di ko wax waa Pikine yëpp nañu ñëw taxawu Zambala yàlla may ko ndam. yow Pikine la ñor. kese. xel mi sori na instant bi. waaw ñu ngi lay ziar bu baax. xel mi sori na torop. dëgg la. nga indi ñetti poulain. waaw. ñaar ñi ñàkk. waaw bu des kenn ki. waaw mais dañuy sant yàlla rek comme dañ daan ñëw ci làmb ji yàlla sunu borom di ñu tegale di ñu maye ñeenti ndam ay juróomi ndam xam nga li ma la kon lu am dañ koy nangu te xam ne sunu borom la di ñaan yàlla bii ñu dese nii sunu borom suturaal ñu ci may ñu ci ndam quoi. sniper bi boobu Seras lay bëreel bu bëree xele bu waane ci bëre. waaw dëgg la mais sniper defe naa ni yaram bi màndi na bëre yaa ngi dégg te ay qualité am nay qualité mën na bëre mën na xeex xam nga li ma la te am na fit tamit. man laaj la ma génn foofu laaj la ci benn combat. waaw bu ñëpp di wax mu diggante Tapha Tine ak Balla Gaye. waaw combat boobu noonu combat boobu étincelle la rek at bi danaan par yaa ngi dégg ñoom ñaar kenn ku ci nekk wane li nga mën sa morom parce que ñu ñaar ñuy raayante ala kulli aalen buñ juyee nii kenn day dem tapas morom mi jiwaat loog moom rek. mais gars yi nag Tapha Tine Balla Gaye da ko jaxaseeg communication bi yëpp da ko jaxase da ko ruube ba xamatul fu mu nekk. waaw mais Tapha Tine bu toogee ba heure bi lamb ji bu jàkkaarloo yeneen mbër jàkkaarloo ñeneen bu toogee xelam jaxasoo bu yeboo mu bàyyi la mbër yow yaay dëggal sa bopp Tapha mbër la comme mbër yëpp lépp li ñuy xool ci mbër mu ngi ci moom yaa ngi dégg li ma la kon li ci des moom mooy appliqué wane na ko tey jii lii nga ma defoon dama la koy def. da ko war a indi safara. dëggoo li ma la balaa Balla Gaye xalaat balaa Balla Gaye mbër mu ko déglu bu dalee sa kaw benn yoon bu public bi jeexee sa kaw la jëm Balla Gaye acier la bu xasee ba ne tàpp rek dootul bàyyi. waaw kontaan ci yow. ayca arbitre bi sifflé na.